Comment gagner de l'argent facilement en ligne? Comment gagner de l'argent facilement dans la vraie vie? Comment gagner de l'argent dans le e-commerce? Comment gagner de l'argent sur YouTube? Genre recherche moom lay nit ñi surtout jeunesse bi di recherche ci YouTube, ci Google ou bien ci TikTok wala ci Instagram. Jàpp ni xaalis dafa yomb. Xaalis liggéey moo koy maye. Comment gagner de l'argent facilement? Yow boo koy tapé tu fais un effort pour écrire ça. Après nga bëgg am xaalis te doo sonn. Yàlla sax boo ko bëggee da ngay sonn. Dama mës a dugg Instagram gis benn postu ma lire ko mais dama fay sama téléphone ma toog di remettre en cause man li ma nekk di def. Postu bi dafa wax ni que loo sonnul doo ci jëriñu. Am na yenn business en ligne yoo xamante ni du ay business yoo xamante ni man personnellement dama koy def parce que gisuma ci ab sonn. Par exemple benn exemple e-commerce ay business model la ñi nekk di def e-commerce man ak ñoom amuñu benn problème mais man maa mënul toog di def e-commerce. bu man dama jàpp ni liggéey bu yomb la liggéey bu amul par exemple ay dama jàpp ni liggéey boo xamante ni bëriwul njëriñ la ci àdduna bi vis-à-vis ak man ni may doxee. Keneen ku jàpp leneen nag wax dëgg fa yàlla loolu yow la concerné dama jàpp man la concerné mais jeunesse bi léegi dañ leen a nàndal benn façon waxin ak benn façon xalaat boo xamante ni pour man ère du développement personnel la. Développement personnel moom moo andi genre wax yooyu noonu yëpp il faut waaye dëgg la ñànk motivation dafa baax ci nit mais discipline moo ko ëpp solo. Motivation baax na trop mais nit ki bu amee discipline gëm yàlla am na yenn yoo xamante ni même bu ko gisee daf koy jàpp daf koy reetaan loo sax. Manque de confiance en soi bi nit ñi am léegi moom moo leen di pousser à ce que ñu commencé def ay développement personnel commencé gis ay yenn traits yoo xamante ni ñoom bu ñu settantaloon li ñuy jàng mooy alquran karim wala settantal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dinañ ko ca gis mais dañoo toll ci ère boo xamante ni jeunesse bi dafa bëgg lu yomb trop bëgg xaalis te doo liggéey. Après waaye il faut vivre dans un appartement waaye il faut ñu dem Dubaï dëgg la dëggantaan wax dëgg fa yàlla ku nekk bëgg na am xaalis te say waajur ku nekk bëgg na am xaalis dund bu ko neex mais dans quelle mesure nan ngay amee xaalis boobu noonu. Situation buy ñëw loo sonnul doo ci jëriñu c'est pas parce que waaw am nga ay millions sonnoo ci rek jëriñ li moom mooy jënd nga oto jëriñ li mooy waaw yow yaa ngi nekk Dubaï di dund bu neex jëriñ bi du loolu. jëriñ bi mooy maanaam soxla yi nga amoon ba ngay nekk par exemple entre guillemets ba ngay nekk pauvre soxla yooyu nga faj ko waaye itam soxla boo daan am soxla ñi nga daan dem nga fajal leen nga tourné di leen fajal seen soxla ñoom waaye itam waaye seen ñi ñëw ci yow itam di sàkku nga fajal leen seen soxla boo mënee faj la say soxla yi bopp say soxla ñëw ñi daan faj sa soxla ak ñi ñëw ci yow ngir nga fajal leen seen soxla ñoom seen bi mën naa wax yaa ngi waaj a réussir. Bu ñu ñëwee ci wàllum développement personnel wala ci wàllum xalaatu jeunesse bi xaalis waaw am xaalis il faut nit ki am xaalis pour mën a dund bu neex dëgg la il faut nit ki am xaalis pour mën a dund bu sell balaa ngay jaamu yàlla il faut nga am xaalis balaa ngay def lu baax il faut nga am xaalis parce que boo amul xaalis doo mën a may nit ñi xaalis loolu mën a tabaxal jàkk doo mën a tabax kër et cetera dëgg la loolu yëpp ay thèse yu mën a nekk la mais gis nga boo jëlee xaalis teg ko sa kaw yow nga teg sa bopp ci suuf doo mën a defal dara xaalis danga koy teg ci suuf yow nga féete ko kaw bu ay milliards ñëwoon nga xam yow loo ciy def mais boo jëlee xaalis teg ko ci kaw bu la yàlla mayoon tey 1 milliard ou 1 million sax doo xam loo ci def loo ci def da nga siy créé ay futilités yoo xamante ne awulu la benn njëriñ. Am na ñu wax ni que
l'argent facile ça existe ak a yomb xaalis moom moo gën a yomb ci lu yàlla bind waaye itam yoon bi ngay jaar pour wut xaalis yoon boobu yoon bu am solo la yoon boobu ci ngay jàngee lu bëri yoon boobu ci ngay jàngee ne xaalis mën na faj soxla waaye am na soxla yoo xamante ne xaalis du ko faj xaalis mën na la génnee ci pauvreté waaye am na yenn yoo xamante ne xaalis du la ci génnee te sëñ bi wala yow mi may nekk di déglu nii ñett yi dinaa la ko wax del julli del liggéey waaye sa réussite bul ko wékk si ñaar yooyu la moo tax bul ko wékk si ñaar yooyu parce que sa réussite si loxo yàlla la nekk mën nga bañ a julli mën nga bañ a liggéey waaye nga réussir waaye booy julli ngay liggéey bu réussir ñëwee itam loolu dina neex de waaw loolu dina neex torop macha allah moo tax ma ne ndaw bi nekk si yoonu wut nay xool lu koy jëmale kanam te moytu lu koy tardel suñu jamono yi nag ñaar moom mooy tardel ndaw téléphone ak jigéen ñaar yi man laa gis ñoom ñooy tardel ndaw téléphone la ak jigéen dama jàpp da ngeen dem julli ji